salaam sama gars yi maa leen jaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ñaan nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu vidéo bi ñu teewlu ko ba mu jeex buñ ko mënee partager it ñu partager ko ndax damay bañ ñu déglu ci tuuti jaxase ma ak li nga xam ne bugguma koo wax damaa bëgg nag gars yi teewlu ko bu baax maa leen di jégalu juste benn leeral la pour jeunes yi nga xam ne ñu ngi bitim réew immigré yi moo xam ñi nekk Italie moo xam ñi nekk ci àdduna bi yëpp mën naa ne ba Amérique. li tax nag nga def vidéo yi dafa viral maanaam mu jógee ci Aziz Ndiaye ki nga xam ne tax na yeneen ñaari vidéo yi ñu bëri gën koo seetaan te ñëwoon na ci bële passé muy Fallou présentateur wax dëgg na yàlla nag ñoom ñëpp ay nit lañ yoo xam ne ñu respecté lan ndax ñu ngi bay seen waar ci tool bi waaye nag dafa am kàddu yoo xam ne dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko moom man nag damay wax en tant que jeune immigré aussi en tant que entrepreneur nekk ci secteur yi xam li may wax bu baax a baax jeunes yi nga xam ne ñu ngi may déglu am na ñu ma ci doon waxanteel ci vidéo boobu ma ne leen vidéo bii Aziz Ndiaye li mu wax ak ki nga xam ni mooy Carrefour Business li mu wax xam ne après naa leen ko tegal nekkul pour ñi nga xam ni ñoom ñooy jeunes immigré yi ma bàyyi la ngeen déglu ko ba pare ma ñëwaat ci. xale buy liggéey ci xaalis warul jënd kër. warul teel a jënd kër. xale. alalam ci ay projet yuy génnee alal la war a dem. lii la ma Seexuna Carrefour Business waxul il y a de cela quelques mois. nañu déglu nag li Aziz Ndiaye wax. ndaw ngeen li ma leen di conseillé bu leen teel a dugg ci kër bàyyi leen ba seen capital ngeen dem ba multiplier li ngeen soxla ci liggéey 4 fois ngeen doog a commencé jënd kër. amagoo xaalis dem jënd benn terrain immobiliser sa xaalis di commencé tabax sa liggéey daanu doo am problème jeunes yu bari li leen di rata li leen di indil problème mooy dañuy commencé am xaalis rek dem jënd terrain commencé bëgg a tabax. xaalis boobu ngay tëral mën nga ci liggéey di ko multiplier. Sénégal da nga fi wax jeune au lieu mu déglu la jariñu si li ngay wax mais du ko def da lay déglu pour mën la tontu day leen déglu pour jariñu au lieu ngeen. léegi man nag sama xalaat laay wax ci li nga xam ne mooy vidéo bi nee naa vidéo bi nekkul pour jeunes yi nga xam ni ay émigré lan maanaam ñoom dañoo génn ngir uti vidéo bi niñ ko jagleel dëgg Aziz Ndiaye man su ma xamee ni mu waxee daa wax en tant que commerçant koo xam ni ancien commerçant nga xam nooy gérer business ak xaalis Carrefour Business kazalika ndax ci business am la doon wax ba dugg ci phase boobu noonu ñoom ñaar ñëpp vidéo yi live Aziz Ndiaye bi après seetaan naa ko ndax du ma dégg benn pas bu gàtt rek bëgg cee jugé waaye pour gars yi xam ne au moins ñoom ñaar ñëpp dégluwaat naa lu ci ëpp ci li nga xam ni wax nañ ko nga xam cadre bañ jugee ba wax ci jeunes yi ni ñuy yàqee xaalis di jënd ay matériel yu cher teel a jënd oto beeg yooyu yëpp mën naa ne d'accord naa ci phase bi nga xam ne laay wax jeunes yi ñu bàyyi xel jeunes immigré yi mooy wàllum kër bu leen ko dugal seen bopp bi du yéen maanaam ni mu waxee ci kër bi du pour yéen loolu pour ñu nekk Sénégal la yor ay magasin di liggéey maanaam di taaba tegaguñ seen tànk ci lu dëgër ñooñu d'accord naa ñu conseiller leen ne leen bu leen teel a ut kër investir laat leen ci capital bi ngeen yor ngir yokk ko mu jëm kaw waaye yow mi nga xam ne émigré nga sa projet na nekk suuf ak kër bu la ci kenn génnee li tax ma koy wax dama koy wax ba tey même boo amee 20 ans suñ borom suturaal la nga am xaalis mën a jënd kër jëndal kër nga am xaalis mën a jënd terrain jëndal terrain li gars yi di wax nii bu mu dugg sa bopp bi li tax warta dugg sa bopp bi mooy ñi nga xam ne ay ancien lan man ma toogal ci ñenn ñi man ma am ci ay erreur yoo xam ne man sama bopp dama ko dund dama lay wax ni booy dem ba investir Sénégal na sa xaalis dugg ci kër na sa xaalis dugg ci terrain yeneen yëpp paa yi ni ko nañ ko fay def ñii investir nañ ci ay poulailler daanu ñi investir ci ay magasin daanu ñi investir ci leneen ak leneen lépp lu waaye xalaat ni bëgg nga kaa investir Sénégal ne mën nga toog Europe di ko gérer Sénégal à distance yaa ngi ci risque benn moom ngay nekk di ci dugg te risque yi moyen ndax lépp am risque waaye nag risque yoo xam ne bëriwul ni mu war a bëree mooy lan mooy bi nga xam ne mooy suuf ak kër te boo ko amee ba stable di nga mën a toog Sénégal commencé di investir di ko yoral sa bopp ci yeneen yi nga xam ni moom nga bëgg yoral ko sa bopp Sénégal moo xam ne magasin waree fa ci li nga bëgg investir dina la permettre nga investir ko dangay bañ débat bi gudd lii mooy point de vue bi nga xam ne laa ci gis keneen koo xam ne d'accord am nga droit commentaire su fekkee loo xam ne na day laaj ñu waxaat ci incha allah bëgg nañ préparer ay waxtaan yoo xam ne lii nii damaa gis ne jeunes yu bëri soxla nañ ko ndax des fois dañ may envoyer message alhamdulilah rabbil alamin bi ñuy ibbi ci boutique Fall Holding rek am na jeune bu ne ma Mamor terrain bi ma jënd kat wallahi lazim yaa tax ma def ci jéego ba jënd ko loolu di
mbégte bu rëy ci man di satisfaction ndax am na ñoo xam ne ñi ngi jëfe li may wax donte que kàddu gi demeewul noonu waaye ñi ngi nekk di jéem yàlla na su borom nag moo tale suturaal ñu